bismillah ci ëttu yëglekaay yeeg yéen a kaay def lu baax TV.com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fa sëlli ci ëttu yëglekaay yeeg yéen a kaay yi tey nag le mercredi 31 janvier ci atum 2024 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di daal course hippique bu Sénégal daal li nga xam ne naroon nañ koo amal ci dimanche bi nga xam ne moom lañ génn mooy paddock bi nga xam ne ñu ngi ko naroon a changé indi ko ci côté bi nga xam ne moom moo di côté amateur yi mboolem amateur yi nga xam ne ñoom ñooy yàgg ñëw ci course foofu daal ku leen xam rek fa la leen xamee ku leen bëgg a gis fa nga leen di fekk boo leen nammee di namme kontaan ñoom foofu nga leen di fekk kon fa nekk nañ leen fa bàyyi en tout cas li wér te wóor moom président CNG bi nga xam ne moom moo jiite bopp CNG bi nekk ca kaw nekk ca bopp ba ñu naan ko président Lamine Diop mboolem amateur yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi yëpp ñoom ñëpp ñu ngi ko àndandoo di ko sant di ko gërëm ndax daal gis nañ ne daal bañ na sa xalee ne foofu lañ ko bëgg a def daal di amateur yi bi ñu taxawee ne foofu daal seen tooguwaay la foofu lañ xam foofu lañ am tayit foofu la ñu bëgg moo leen gënal fépp foo xam ne yóbbu nañ leen fa ñoom duñ dem tribune duñ ko jege duñ ko laal benn yoon boo leen bëgg a gis daal foofu rek nga leen a fekk ci suuf en tout cas luñ mën ne am seetaane foofu moom moo leen ko gënal président bi nga xam ne moom moo jiite CNG di Lamine Diop moom ba mu yëgee loolu dana bàyyi waat naa leen fa fañ doon toog nañ fa toogaat te muy lu gën a rafet kon président Lamine Diop yóbbante bi nga xam ne waa amateurs yi ñoom ñoo ko àndandoo di la koy yóbbante ñi ngi la koy jël di ko teg sa loxo ak mboolem koo xam ne rek yaa nga àndandoo ak ñoom di liggéey bi nga xam ne moom mooy liggéey bu mucc ayib ci CNG course hippique bu Sénégal njiit nan lay mel président nan lay mel da ngay woowee toy yi ba bu ko defee ñëpp mën laa utiliser bu mooy li nga xam ne moom moo gën ndax li nga xam ne moom nga jiite da nga koo bokk ay nit kon daal bi nga xam ne moom nga ci doxale daal mboolem si nga xam ne ñoom ñooy amateurs yi ànd nañ ko rafetlu ba kenn ku ci nekk daal wax na ne Lamine Diop daal gis nañ ne daal la nga doon xool ci moom lépp daal gis nañ ko ci ndax gis nañ ne course yi daal donte xaalis bi sax bareegul daal waaye gis nañ ni lépp mi ngi jaar yoon mi ngi rafet mi ngi neex course yaa ngi joli gis nañ ne daal course bi daal vraiment daal at yi nga xam ne moom lañ génn ak at mi nga xam ne moom lañ nekkagul donte saison bi nga xam ne dawaluñ ko bareegul ñu ngi amagul juróomi journée waaye daal bokk na daal ci course yi nga xam ne daal course yu neex a neex la jàpp nañ ne buñ demee ba ci gën a kanam ci lay gën a neex buñ demee ci kanam ci lay gën a neex jàpp nañ ne buñ demee ba ci déwén nag ci lay gën a jollee ñu ngi ñaan nag suñu borom bàyyi ko fi yokk ko may ko wér ak gudd fan moom le président Lamine Diop ba mu gën a mën a jiite fii lañ yemandi bàyyi bonne continuation à vous Dakar. gars yi jug nañu Las Palmas. ko sa peex jog nañu lii la amateur yëpp yàkkamti woon Lam Toro defati na maninam Sall Ngari kasaak bu la balaa lay dawalee mooy écrit réuni deuxième position yëgul buur waaye je pense bien dafa ànd ak ñi nga xamante ni moom mooy njàpp mais sant yàlla dund mu ngi jàpp nga xamante ni moom mooy Mami Daabo mu ngi jàpp ak maay la boos xarit bu Amar Bawa Junior ñoom ñëpp ñu ngi ràmb wante ba léegi nga xamante ni moo génn mooy Lam Toro ko sa peex Lam Toro moo génn defati na maninam en deuxième position yëgul buur en troisième position Mamou Kor en quatrième position Dundu Lam Toro mi ngi noonu ci kanam ba léegi Cheikh Wade Lam Toro moo génn ko sa peex waaye yëgul buur bàyyi ko benn yoon troisième position nekk nga xamante ne si moo di dund waaye Lam Toro ba tey moo génn ñëw dëggal boppam waaye yëgul buur bàyyi ko benn yoon ndax moo fi newoon journée yi passé dëggaloon boppam waaye tey jii nii Lam Toro dafa am adversaire bu ñuy wax Lam Toro gars yaa ngi noonu di tourné si tournal Sen TV bi dem tournal professeur Sakhir Thiam ko sa peex waaye Lam Toro moo génn ba léegi. Lam Toro moo génn yëgul buur ñëw ni ko nan dem doomu Calvos ak doomu ki nga xamante ni mooy Daram Sarr Calvos Bersa Aar mooy mooy booy baayam médecin Machiavélique Mr Prospector tourné nañ fi nga xamante ni moom mooy tournalu Koso Peex kabar wuti fi nga xamante ni mooy tournalu Mbaye Diouf Lam Toro ngërëmu la nga xamante ni mooy yëgul guur nekk jàkkeer dootu Dakar wante ba léegi Lam Toro moo génn Koso Peex Lam Toro moo génn ba léegi Lam Toro moo génn Lam Toro te bàyyi na fi ki nga xamante ni mooy yëgul buur Lam Toro noonu génn gis naa fas bi mel ni Mamou Kor waaye Lam Toro ngi noonu Lam Toro bu écrit professeur Sakhir Thiam moo ngi noonu Cheikh Wade. Lam Toro mi ngi noonu ci tournalu basket bi di ñëw ànd ak yëgul buur troisième position nekk njàpp gaa yaa ngi noonu ci tournalu basket bi di ñëw ko sa peex Lam Toro fi ñu ko doon xaaree ak ci na fa ko sa peex mi ngi noonu di tourné di ñëw te bu accès day tekk ci ko sa peex. Lam Toro. laa ilaha illallah Lam Toro ngi nii di ñëw nee naa la yaayam doomu dana kër la dana kër Zamindar Gonwes Mr Prospector attention les 6 bu ñëwee dañuy téye diggante Lam Toro ak yëgul buur caravage yaa ngi tàkk 200 mètres bi dina métti Lam Toro yëgul buur. parce que Lam Toro mi ngi noonu di ñëw nara def fi jaloore bu kenn mësut a def mi ngi noonu bu ñëwee day tekk si Lam Toro le numéro 5 Lam Toro 3 le numéro 2 le deuxième position nekk yëgul buur troisième nekk le numéro 7 Ndiap